ahlan bikum quartier bu nekk ca Ndakaaru ñu di ko wax Ngor fi mu toll nii ma ngay tàkk deret jaa ngay tuuru nit ñaa ngay faatu ndax ñaari doomu aadama fa ñoo faatu ci jàppante bu métti bu xamoon démb diggante askanu Ngor ak takk der ya regard yéen a kaay ñu ko xamal laas yéen a kaay dëggal ko na jàppante bu métti ca Ngor ñaari doomu aadama faatu nañ ca nit ñu bëri am ca ay gaañu-gaañu yàqute yu bëri xam fa te mooy yéen a kaay ne faa leen di wax lan moo waral fitna ba ak jàppante ba yaw seetal fa xab ab terrain suuf 6000 mètres carrés boo xamante ne askana fa ñoo bañ ne duñ ko nangu ca ñoom wala ñu fay tabax ay dalluwaayu gendarmerie déedéet suuf sa ñoom ñoo ko moom duñ seetaan kenn du ko foqati seen loxo lii de moo andi jàppante ba libération ne fi mu toll ne yëf ya nag fa jéggi dayoo fa saaraar ci fitna ndax askano fa ñoo bañ di ñaxtu li ci gën a garaaw nag mooy fi mu toll nii Wakaam ak Yoof bokk nañ ci ñoomi démb fañ doon ñaxtu ngir jàppale waa Ngor yi le quotidien yéen a kaay ne bés bu tàng jir moo am démb ca Ngor fitna ak bakkan yu rot diggante ndaw ña ak takk der ya ña doon ñaxtu nag foo ñëw mujj mer ba dal ci kaw songu hôtel Ngor jaaraama fitna ja nag fi mu toll ni law na ba ca Wakaam ak Yoof wala fajir yéene kaay ne musiba naaru laay fitna bakkan yu rot lu yéeme te garaaw moo xam Ngor te mooy yéene kaay ne démb nag ci ngoon njiitëram Macky Sall ginnaaw bu mu sàkkoo ak dal fa woolu dalal ay kilifa yu dëkk ca quartier ba la di Ngor ngir waxtaan ak ñoom seet ay pexe l'observateur ne waxtaan wa ca pale ba bañ pare faa leen di wax lu fa tukkee yaw seetal terrain boobu ñu doon xëccoo fañ koo xaaj léegi ñaar ña koy xëccoo ku nekk xam te askanu Ngor fañ leen nar a tabaxal ab lycée def fa xëyu ndaw ñi critique yéene kaay ne Ousmane Sonko nag démb fa ñaawlu la ñuy def askanu Ngor bëgg a nangu seen suuf sa jaay leen doole fitna indépendant yéene kaay ne Ousmane Sonko kay fa ñaawlu ba ca kanam yàlla li nguur gi di def askanu Ngor jaay leen doole bëgg a nangu seen suuf sa ba pare teg leen fitna nga xam ñu wax ne fañ faa faatu bés bi yéene kaay na ko Ousmane Sonko fa wax ne ba léegi moom candidat la 2024 ay daan nañ ma attekat yi li ñu def bër ki démboo njaay yooyu yëpp afri caaxaan la Sonko nee na yàlla rek mooy ki ma mën a tere ma bokk ci wote yi 2024 faa bëgg nag yéen samay militant seen xel dal bu leen tiit bu leen ragal faa bëgg ngeen gën a takku jóg taxaw ne gis nga ñun mën nañoo fexe ba réew mi kenn du ko gouverner Barthélémy Dias mi génn di wax Sonko fa jàpp ne diversion la fa ñaawluwaat tamit moom Ousmane Sonko attekat yi nga xam ne ay benn leen nga xam ne lu neex njiit réew mi rek la ñuy def donte xam na attekat yu bëri yoo xam ne fa ñuy def seen liggéey normal te ay nit ñu jub leen léegi ko yéen a kaay mel ni ko daan Sonko kay faa foog na fa yëgut ne fañ koo daan juróom benn weer kaso yu ànd ak sursis ndax moom nee na fay bokk di l'observateur ne Sonko tamit démb tontu na Barthélémy Dias donte sax tudd turam fa wax na léeg-léeg gis-gis yi mën naa wuute ci suñ biir waaye benn adversaire rek lañ am te mooy njiit réew Macky Sall regard yéen a kaay ne Aïda Mbodj kay moo tontu Barthélémy Dias réglé ko teg ko place am ba pare jàppale Ousmane Sonko yaw seetal Aïda Mbodj fa wax na bu ñu waxantee dëgg yeewi askan wi Ousmane Sonko mooy champion bi mooy xolu yeewi askan wi tey ñi nga xam ne dañoo falu nekk ay maire ci yeewi askan wi yëpp nag bu taxatoon Ousmane Sonko kenn du ci nekk maire looloy dëgg kum dem sa commune campagne la nga gagné Sénégalais yi moom lañ bëgg fañ ko war a nangu loolu la yàlla dogal te fa ñoo war a am ngor nangu ko te tey taxaw ci wetam jàppale ko bañ a seetaan ñu di koy teree bokk ci wote 2024 yi xeex bu fi yeewi askan wi amal Pastef patriote yi ñoom lañ cay jàpp tëj kaso ëpp na 3 téeméer ci kaso gi ana yeneen parti yi seen militants yi Sonko rek waa grand place yéene kaay na Aïda Mbodj kay fa weddi Barthélémy Dias ànd ak Ousmane Sonko source a na Aïda Mbodj kay fa mujj laajte ndax Ousmane Sonko nekkut fay ñengu magicien la ku ànd ak moom xam ndam de kon ku àndut ak moom nag fa ngay fori neew de te ñaaral askan wi sax fañ lay bàyyi le peuple yéene kaay mel ni ku naan ko ku weddi laajal Barthélémy Dias bi mu génnee bërki démb attaqué Ousmane Sonko compte Facebook am ba 40 000 abonnés bàyyi nañ Barthélémy Dias fi mu toll ni désabonné maanaam jógee nañ ca compte am ba dégloo tuñ ko ci 24 heures nag Khalifa Sall ne Ousmane Sonko mooy symbole xeexu yeewi askan wi te ñun ñi ngi ci gënnaawam duñ seetaan ñu koy faagaagal ma ngi ko waxee ci réew mi yéene kaay turbine yéene kaay na waa man faay laajte ban Khalifa Sall moom la sénégalais war a gëm wala ñu koy déglu moom nee na noppi na ngir toog dialogue ak njiit réew Macky Sall lépp ngir bokk 2024 ci wote yi ba pare mu ëlbatiku démb di wax naan mi ngi ci gannaaw Sonko di ko jàppale tey ñaawlu daan yi ñu ko teg ñaari wax yi fa juwaloo te moom bu fekkee d'accord na ci dialogue bi waaye yeewi askan wi ñoom ñëpp leader yi d'accorduñ ci dialogue bi ba ci démb rek Aïda Mbodj nee na moom d'accordu ci dialogue bi te bu kenn wax ne yeewi askan wi mos nañ koo yëg déedéet Aïda Mbodj ne man faa ruus am gàcce toog di waxtaan ak njiit réew Macky Sall toog benn table te si jamono jooju Bassirou Diomaye Faye bu Pastef ña ngi ko tëj ca kaso ga man sama ngor mayut ma loolu Déthié Fall feelu ko ci info yéene kaay ne ñun ñëpp ñi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko daan yi ñu ko teg ngir tere ko bokk fañ koy xeex ànduñ ci Maïmouna Bousso dëggal ko info yéene kaay ne ñoom waa yeewi askan wi nag fa ñoo jël dogal fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 19 mai fa ñu amal ñaxtu ci biir Sénégal ak biti Sénégal lépp ngir ñaawlu daan yi ñu teg Ousmane Sonko waa APR yi farandoon njiit réew Macky Sall ne ñoom d'accord nañ ci daan yi ñu teg
teg Ousmane Sonko ndax yoon moo def liggéeyam rek ña ngi ko waxee ci le mandat yéene kaay si du quotidien ne en tout cas yeewi askan wi ñoom fa ñoo nar a yëngal réew mi ak bitim réew le 19 mai réew mi yéene kaay na ko bul fàttee le 12 mai bii waa F24 ñoom it fa ñu amee ndaje mu mag waa yeewi askan wi ña ngi cay woo Sénégal yëpp ñu bokk ca ñuy wax nag naan yeewi askan wi fi mu toll ni tas na Khalifa Sall nee na leen yeewi askan wi du tas de ñu ngi waxtaan ci suñ biir ma ngi ko waxee ci Les Échos yéene kaay info yéene kaay ne leen yéen kay fi mu toll ni fa ngeen di faj seen góom yi tàggat yaram Real Madrid ak Man City ku nekk benn bal la dugal moromam stade yéene kaay ne waaye démb Haaland fa réer mër tey ñaari millions yi ñooy dajee l'observateur moom di ñu xamal mbir mu yéeme yow seetal benn waaye daal fa sàcc ñetti téeméeru dërëm 1500 ñu jàpp ko tëj ko kaso allah waa ji daal patron bi mu doon liggéeyal moom la sàcc 1500 waaye fi mu toll nii ma ngi ca kaso ga de tëj nañ ko de waa ma ne sàcc moom baaxut tas yaakaar la képp ku ko def fañ laa war a tëj kaso teg la ay daan waaye li ma ci jaaxal kay mooy waa ji lim sàcc fa tuuti de 1500 ci koo xam ne fa lay liggéeyal nga mën ko baal sax dàq ko moo gën nga di ko tëjlu su fekkoon sax koo xam ne fa sàcc ay millions wala ay milliards askan wi kooku moom kenn waru koo baal fañ ko war a tëj kaso.